மலை அண்ட மன்னரசை பசேவி குமுனூர் பவோயாடோய் சமசீதி வல்லை நேகுல் நேகுல் வாய் நக்கது நேக்க ஜாமம் மை ஜாமு யல்ல நக்கர் திம்ம உட் மக்கொய் டவுவாவு அனங்கி bayangitan ya yow lan mo ma sayone sama tane ay kalit ay kalit kal do amul jom ndax nit tay tagu fon ko lobe ko xon nal ka waxat si gis nga nawu du pour yow da nga war rek la sa bop ak sa sikim bi sunu xang nga xujji sa beud yi dima xol sa kan gu gudd gi sa nopi sa bakkan bi nga xane fess na sa kanam gi nekkal nit te nga reglé kaldu may ma sama jamm yow topé nga am bu wara yow bay sama dom ci jigen ji gis nga nam adina du yag ak yag yag gudd tangu tangu bamu nek ak yag yag mom dama bëgg na nga yamalé kak sa suxu dokku gi nga mel na dom sama kaw rek bir bu daw do dagu do waxu yow lan la gis nga nak dañ ci wara gaaw man sax je me disais que est-ce que duma la wax ñu bayyi bo venir vendredi ben la vendredi yi bébé je suis pas d'accord mo bayyi ñu def ko benen vendredi rek ma gëna préparer wu histoire de ma yégal ko samay xarit samay copine affaire yo ñu ñew nak jaggir jaggir yégal ko samay kenn ko copine nak def ma sax lu grand chose nak ki bima matone lay bañ mo matat ma yewit han lu bax sokay def dang ci gaw ba la ciat ci dugu ndig da ko man dina wo suma ndi jaay ñu ko firme vendredi xam nga lo bëgg bëgg na ko non bébé je suis content way dama yakkan di sa nopi di reey reey dafa bouger ayo ko tangay fi say longue marche kalidou réagir en tant que responsable xolal li nga sol responsable dana sol di sa tubay ji melna fu kaña jaar ba jall amal jom nit ku bax day am jom xana sax ngir yalla suma neela sax nabu du pour yow nabu bëgg la khaslat lu no waxna la ka ngay do bay sama doom sama doom di nek da ka yamalek sa suxu dokku gis na xor ka lin kay xor ndax du yak ak mom bokku len direction bokku len fi ngeen dem yow train bi dala fe ba na bu nek dafa partir bu yank yow nek nga taxaw rek sama kanam fess ma del nak woor nga ma ndomba fuma ñewi sama kër gi rek fekk la nga ne jant lima lay wax nak
tay la la kay mujj wax ndax du man tay la la kay di ko xam ndax wax na la ko ment fois tay la la kay mujj wax sa tank bi bu mu teggoti sama bir keur gi ndax waxtan na neex borom keur amo jom rek ndax yow dugal la ci neeg yedd la lutax nga changer dugal la ci du sang la ba nga set lutax nga changer sa nday nang xamu fu mu la juré way su ron benen jeeg bu baax day tey doom ni ma teewé sama doom mala ka waxat maangi dem maangi dik gis nga bi sama la fekkate sama kër gi lenen la may wax way do taxawati dama xor nga la wajj sama kanam ni je suis vraiment heureux raison de plus suma joge legui dina wo madawas wo alibalde wo joge wo asan sar wo defuñu dara lu simple donc lañu def lu oyof té ñun village ñi takay kay ñu wo ñu ñep dem ñu def lu simple bu bëgg nga aduna c'est est ce xam nga lén wa ñu calculer nak di commencer nak di projeter wu nak vendredi wala takku sa do may son dédo salafet tok ni nan allo gaay tolu gaay nan auto bi dafa ko rew yi aïcha ngi ñew xawma la nak lan sunu aïcha mi yalla naka yalla yir ci seyam ba bo mu ñew fi wata jaagir jaagir di togg ay cieb ak mum sef chut don pardon mo safna de man dakati gentuma gentu mais je t'assure bébé affaire du fay melni ku nekk ci rêve quoi bébé da ngay sey si mais sey si bañu sey si ba sey si sey rek ba dé ay yalla kon dal yow kakotor go quoi ngay jekki-jekki di changer tour bu tey Salvador bu suba Issa mais yow kan mo la wax ni Issa la tudd écoute je sais que tu es derrière tout ça bi yëpp yow nekk ci ginnaaw amuguma nag lu ma leer que ni yaa kidnappé sama jabar mais bis bu ma si amee lu ma leer je vais te tuer dama lay ray je te le jure bu yabona nga wax ma deug bi legui legui est ce que yang may deug man duma sa dom ba nga taxo fina nga wax ma deug bi yow man nga yox xana xamoma tu me connais pas eh ay gente eh bo de gene ga jaarale non ci biti c'est à dire waw ma munu meunatuma ma beggone bëggatuma Umar mayma sama batte ngeen sama kër ci biti oh my god yow sa xol mo bon da nga iñaan da nga soxor bo ma gisé ma sangé ba melna fruit de mer sa xol bi day sos way nak c'est normal ndax tay sama loxo dafa nek ci sos bu bari ndawal jabiya yow sa xel xalat na rek man Omar ma fassena leer duggal ci man gennewul ci man do deg ñam peut peut takalu ma ma ngi nopam yow dara takalew la man ak yow te nak a chaque fois da ngay fatali ma lay wax nena la yalla bi ñu sak sax mënul sama digënté ak yow dara buñ la waxe Issa la tudd waxu ñu la lepp sa jabar dom joju mu yor dom bu gor man may bayam man dom c'est faux ce n'est pas vrai duro dara gis nga encore une fois da nga ñëwaat pour leuna maratal sama xel ci jema jaxassé sama xel mi touti nga pour jaxassé sama xel ñu ni ya jur xalé bi duro dara gi nga koku man may bayim man maka yar ba heure bi man la xam maka topoto yow tu es un incapable tu es un incapable gi nga bu fekkon responsable nga bo defé li ngay def ba paré da ngay taxaw assumer say responsabilité mais do def li ngay def paré jël sa avion daw da ngay yakarou deug ju fenn day fenn nak dama bëgg nga wax ma fan la soxna nek lool la bëgg xam
yow sey bi dang koy sey ba xey suba dé fi ngay tok malay xognoñal de la stressé de la angoissé ba nga am quat ke xey suba dé ma sul la deugal la indi fi sa ben morom muy sey lu neex mata chara yow lolou boko waxé waxo lu am waw mané lolou boko waxé Omar waxo lu am yow Omar yaay bado la Omar yaay mbam Omar yaay salopar waye nak li yeup du kenn man la ndax waxon nan mako téré téré muta bayil mu gis waye Omar sama kër ding ko génn ci ni wala ci na li ngay ñak jom yépp man ak yow ba bir bamel man ak yow buñu dugg agé ñu duggando buñu ñu dugg safara ñu duggando fassé xalaatuma ko sax sa jant bi dañoy dem safara ci tém do na mo infini lolu waxo dëgg ndax suma jëlé sama avocat ding ma may ak ci ni wala ci na te Omar suma la waxé té le kër gi ding ko génn rek ding ko génn Omar yow man ma bëggatuma yow Omar ubil sa xel nga def ci ndox dom bi nek sa digënté ak soxna yow tu sais très bien que juroko yow xam nga ka dom bobu en chair et en os c'est mon fils te je vais le récupérer hein dina ko récupérer djel ko yobbu ko dotu len ko tek beut parce que yina ay satch kat dom ngena mané do djel dara benn dom bu gëna ndaw do ko djel di nga so bëgge dom da ngay dem sa alba sa xat nga dem nga setti sa dom est ce que ya may deug di nga dom bi sama dom la dara do ko récupérer sama dom la mata di wessuul mi djel domu jamu na sama dom la yow mo dom outil dom outil dom li mo wax mat fa ci xal Ça va bien et toi? Bal ma akre. Da fa xawon xat touti bi may ñew motax. J'espère que djuluma sa temps yépp. Y a pas de souci. Sinon, on t'a bien servi? Oui, très bien. Mm. Tu es à l'aise? Ouais, je suis à l'aise. Ah, c'est bien. Sinon? On est là, ça va. Tu as l'air d'un xawa triste. Lan la waxé wu? Bref, en parlant de ça. Lolo gënon tax sa mo wolu la. Parce que dama nek say problème fani temps yi passé si ginnam dama kuma jotone lebal valeur 3 millions mam si luma ko don dougal nak fa fa affaire yi muju capoter instant bi chaque jour goudé bëjëk suba ngol ñu ki daf may la ci xalissam té j'en peux plus tout le temps de fignon dama dem ba stressé. Je ne pense plus à rien, l'oreille n'est pas là. Je vais vous aider à parler. Je vais vous aider à parler. Je vais vous aider à parler. Parce que ça va bien. Mais Nabo, 3 millions. Mais c'est ce que vous avez fait. Nabo, je te connais. Je sais que c'est bien. Si on te lit, je vais vous yit nak jaxla jotna amna lo xamantene nak asgor xaju si yakuna dina dundu ba de ki duma yobbu tribunal xam ngeen UC bi ñew fi baye fi kete bi ni tribunal momu convoque buñu convoqué soxna mariam kay moy convoqué nak man rek ko xamantene leppam man la war kon fu mu demit faaw ma dem fa bet na mo lol sax aduna bi gis nga bo beug noppal da ngay gëm yalla te woluko te yini nit ko bax day xol ñi xamantene ñom la tane ta baña xol ñi la tane fi deug yaang jël sa beut bi diga tax ñi la tane do jup mukki lu melni tay duguna dugalen man keer mo so xam ay tiaxan keer mo so ma xam lulul ful ak fayda way soxna mariama jay na ngorom ndax alalu aduna
li dara jaruko man dal soxna mariam ba deug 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 betati na ma ci yalla Oui, ma. Wax ma réellement qu'est-ce qui se passe. Khalidou, le problème, Bob, c'est trop profond. Je ne pourrais pas aller au-delà de ça. Même pas m'en parler. Voilà. Là, on commence à expliquer. Mais un zombie, le plus important, moi. Je dis ma chole. Je ne sais pas si je vais me faire. Parce que j'en peux plus. Nit ki chaque jour da fi ñew dama la ci xaalisam te man xajuma suy lu bari OK amul ben problème mais façon man je ne te promets rien yow xam nga surtout temps yi c'est un peu dur sama côté quoi mais dina ci def lepp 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 le moment bu ngeen la ci situation yi lol bu ci am ben xal ñaar De toute façon, les plus tu m'en t'aimes, m'en dînes à l'eau. Et je te dirai, Inch'Allah. C'est le mot que tu es triste. Elle est de n'être pas d'arrêt de ce monde. C'est vrai. Surtout toi. Mais bon, à mon problème. Je sais que je vais venir. Madame, toi, tu m'as dit. Non, laisse-moi. Non, toi. Laisse-moi. Je vais venir faire et puis voilà quoi. Laisse-moi. D'accord. Ah, d'accord. Allez, on s'appelle. Nabu, do mo wax ki ma sa yaay direct kan la ginaaw yalla fessé yaay jogé mom la dé tan ñi dañ leen wara fégnal tayit nak sen portable yi do nak cycle way xamna ni amna ndariñ sen yoy ngeen di def xam nu mu tudde sen yoy ngeen di dugg yoy ay baxna kat mom nak duggul amul sax 24 heures am ku ñew ma sa yaay direct nabu seen yi baxna de li nandal paka la meun nga ci lek leg leg sa pom meun nga ci rendi leg leg li baxna kat gis nga papa lolou la doon wax bo joge nan internet bi internet internet bi amna lu bax bu len japp lu bon rek ci nek de tay ji mo ngi ni dama duggal sama annonce yagul rek gis ku ñu may deret xam nga lolou baxna way papa nak deret bi kiñu ko jox wax deug fa yalla def ko pour ngistal dafa bax rek motax mu jox ñuko xamne da non soxla mais bugul sax ken xam kan la wax ci fere ko la yi no genn ko ko Omar bi jeex na Omar momatu fexal do fu dugg ci keur Omar dinañu abal keur gi par force li lan la yaay dego li mala wax Omar dina genn mu neex ko mu nakadiko depar a ou par b Omar dina genn keur ki ma la wax li dama ni man ma jël sama decision xam nga kumay woy dina woy Ablay Seck day jido Seydou Diay karaté lay def du yaro ñu genné ko ci sutura du yaro dañ ko door ma dam loxom la wax yaay yaay dalal yow yaay ñum lay seck lan lañ figul bay dooré di dam loxo yow yaay bu ñu damé loxo doomu jambour bi Omar dem porté nu plainte yow lol fan nga koy waxe yeg ak wacc bobu yaay dang ko tal ñun liñu nekk rek doy nañu Omar neena la man dina ko genné kër gi kay dina ko genné xolam Omar ñun ñaar ñi ñaari jigen kessé mënu ñu ko genné mo ñu upp xel mo ñu upp capable damay wo xalé yi ñu yott nang ko dugg ci biir kër gi guddi du ñu ñew dina leen wax ñu indalé boom du yaro kèn du tak gemina du ñu dé jaay réwone dañu escorter gem gi du yuxu ni ligoté ka tak ka bamou deugal sandi ka ci bëcc la wax yow yaay yow dal yow ciow nga ma bëgg indil ak riir ci koñ bi yow yaay ñi bu ñu jappé Omar tak ko génné ko ci koñ bi ñepp wërma yaay déggo li mala wax
man Jamila man ma jël sama décision néna la Omar dina génn kër gi dina ko génn lolou kay jéxal na wax dama ka deful la wax yow sa xol glace bima gis nga bëgg xëse bir xol balay suba nga taxone ma yaay dedet bal naka djéggal naka xol wax ji dafa jéx xalé yi lay jël ci nebu yow dal ki di mu def dal xamuloko neena la ginnaw yalla mo sauver sa yaay te xam nga am nañu dox ci dekk ñoo xam xamu sen groupe sangene xamuloko te ku ne nak da nga wara xam sa groupe sangene ngir ëlëk lu melni nak naw bu ko nit defé terangu juré ji da fay jaar nga dem bu ci ni nga gis na ni nga ñu defal jéré jëf li rek la naw wax ba kana way wax ma ko rek nga pap ko kan la ku bax yeureum nit beuri sutura du boboy deret bu bax ni ko go may sama yaay deret fushi lu ko da grawul man do bayi de do ñew li li ngeen nak assure do bayi de il faut nga wax da nga kontane da ma lo ma ko jaay rek ma jënd ko c'est ay woor ma ngi yow li xalam on dara jëf fi ya tamé nga to dama so diw li ngay yuk la ko xam la nga tamo tank Omar gënal ko duma da genn rek du genn da duma baye da genn keur kay jeexal la wax wa ba mu genn rek ci par rapport à nim fa demé et tout mais là on fait que par rapport à l'argent mu fait contre khalis kessé là par rapport à yene gi mam ci yow par rapport ak tiofel gi mam ci yow je vais même pas demander l'argent le fait que j'ai eu à faire un prêt à la banque et là on est en train de me talonner tu vois raison pour laquelle ni règle mon nom demain en fait c'est pas grave tam sir te cherche pas d'excuses am ben problème li bor la won te bor bu nek lañ ko wara fay En tout cas, j'espère que tu me comprends et désolé pour toi. T'inquiète, oublions ça. Nakar sahol